والماء بغير البرية لما بدا لي أنه ليس مرب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم mbokk yi soppe yi di leen di nuyooti yéen ñépp kenn ku nekk ci turam ak ci santam nuyoob lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ñëwaat ak yéen ci suñu jotaay yi nga xam ne jotaay yi laaye biirante la te itim ñu di ko ballalee ci njàngalina maam Cheikh Seydil Hadji Malick mu mel ni démb bi nu fi jógee ñi ngi jàngoon baatu alfatxu waaw te mooy li ñenn ñi yaakaar ne mooy fatxu Maodo nee na ku ko yaakaar yaa ngi ci xuruur waaw mu mel ni nag moom Cheikh Seydil Hadji Malick dafa dégg question bi nga xam ne ñii wax nañu ko ci seen xel ñii wax ko ci seen làmmiñ ñii wax ko bil ishaara waaw te mooy lan mooy fatxu waaw lan mooy fatxu waaw comme li ñu jàppoon ne mooy fatxu du ubbeeku kon nag léegi ñu ne ko Maodo lan mooy ubbeeku waaw lan la ñuy tuddee ubbeeku waaw moom Cheikh Seydi Hadji Malick mu daal di wax ne xultu waaw xultu wallaay ndeysaan waaw léegi nga dégg am ñu ne Maodo waxul fenn ne wax naa axakay waaw axakay waaw léeg-léeg mu indi li borom xam-xam yépp wax ay bu demee bay daaneel nag def naan xultu waaw wax naa man Cheikh Seydil Hadji Malick waaw ndax sikk amul ne moom Maodo mina rijaali wallahi waaw wata ba nu ko laajee lan mooy fatxu yow Maodo mu ne xultu wal fatxu fi l xaqiqati inshiraau sadri lil islam waaw Cheikh Seydi Hadji Malick nee na fatxu mooy sa dënn ubbeeku ci lislaam waaw sa dënn ubbeeku ci lislaam loolu nee na mooy fatxu waaw ndax itam boo jàngee alquraanul karim da nga fekk sunu boroom di wax naan afa man shara allahu sadrahu lil islaami fa huwa ala nuurin mubin min rabbi waaw yàlla ngay wax naan ndax ki yàlla ubbi dënnam ba lislaam mën cee dugg waaw ndax itim nag ñun li ñuy yaakaar ne mooy lislaam du lislaam waaw lislaam joo xam ne ci aw tur lay yem ak ndey ak baay loolu du lislaam waaw lislaam joo xam ne dañ naan man musulman non pratique la du lislaam waaw lislaam dafay dugg ci xol toj xol ba cër ya mokk loolu mooy lislaam waaw moo tax Cheikh Seydi Hadji Malick bi mu waxee loolu te mooy ne fatxu mooy sa dënn ubbeeku ba lislaam xacci waaw sa dënn ubbeeku ba lislaam xacci Maodo nee na loolu mooy fatxu waaw mel ni dañ koo laaj na ko waaw ki am fatxu yan màndarga la ñuy xamee ne moom am na fatxu ndax ñun màndarga yiñ ko doon xamee nee nga yooyu du màndargaay ubbeeku léegi nag yan màndarga la ñuy xamee ki ubbeeku ci yàlla waaw yan màndarga la ñuy xamee ki ubbeeku ci yàlla waaw moom Cheikh Seydi Hadji Malick mu daal di wax ne alaamaat ya mooy tabattulu ila allahi bil kulliya waaw mooy koo xam ne dog na dagg na léppam jëm ca yàlla
waaw waaw nee na daal ki am fatu mooy koo xam ne jox na léppam yàlla waaw waaw bu fekkee am na dépasse kooku moo ubbeeku su fekkee ne amul dépasse kooku moo ubbeeku su fekkee ne day man tey mënu suba kooku mooy ku ubbeeku waaw waaye ku ubbeeku daal duhul ki man boppam waaw ki jël léppam jox ko yàlla Cheikh Sidi Hadji Malick nee na kooku mooy ki nga xam ne mooy ki ubbeeku waaw waaw moo tax Serigne Cheikh mos naa dégg bés mu di ko nettali waaw mu ne léeg-léeg nga dem ca mbooloo ñu wër nit tant ba fees dell nit ñëpp di xaar kooka mu ne te kooka la mu nekk ka tax mu nekk ko ma nga ca mbooloo ma te bu jéggee sa ndox doo ko naan wallaay ndeysaan waaw wallaay ndeysaan waaw te nit yàlla ka ndeysaan ba waaji ñëwee ne ko dama bëgg nga jox ma turu yàlla waaw mu di ko tànqamtalu mu yàgg fa lool mu di ko tànqamtalu waaw mu dem ba mu yàgg mu mer waaw mu mer ndax nee na yàgg na fi te joxuñu ko turu yàlla wallaay ndeysaan nit yàlla ki itim daal di ko yónni waaw mu ko yónnee mu ñëw ba ci yoon wi mu romb benn waay boromi sagar ñangu koy duma yu métti waaw ba mu mujj yërëm ko ci duma ya wallaay ndeysaan ba mu dellusee ci sëriñ bi mu ne ko loo romb ci tukki mi mu ne ko benn waaye daal laa romb ñu ngi koy dóor yu métti waaw mu ne ko yow boo yoroon tur yàlla bi mu doon laaj nooy def mu ne alag leen ñoom ñëpp wallaay ndeysaan nitu yàlla ki ne ko turu yàlla wu mag mi ngay wut pourtant kooku ñii duma moo ko yore wallaay ndeysaan ko defee kon nag loolu mooy yàlla waaw loolu mooy yàlla atabattulu ilallahi bil kulliyati Cheikh Seydi Hadji Malick nee na loolu mooy ubbeeku waaw te mooy dogu te mooy dagg lépp lu taq ci yow yëpp nga delloo ko ci yàlla nee na kooku mooy ubbeeku waaw ñu ne ko ak ban ca mandarga yow Maodo yuy wane ni kii ubbeeku na mu ne nashatul a'da'i fil ibada waaw nee na li wane ne waa ji ubbeeku na ci digganteem ak boroomam am na fatku nee na day sawara jaamu yàlla waaw nee na ki ubbeeku day sawara jaamu yàlla waaw tax damay wax ne ñi wax ne dañoo ubbeeku xanaa àdduna la ñu am waaye seen diggante seen boroom moom dara newu fa waaw ndax ubbeeku goo xam ne boroomam duutu dem jàkk ubbeeku goo xam ne boroomam kenn du ko gis ca mbalaanu wasifa ya ubbeeku goo xam ne boroomam day faat ay waxtu ubbeeku goo xam ne boroomam climatiseur am du fay day nelaw ba suba sax du ko julli dëgg yàlla am kooku nag du ubbeeku waaw Maodo nee na soo ubbeekoo say cër day sawar ci li nga xam ne mooy jaamu yàlla waaw te loolu nag mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale waaw ndax moom yonent sallallahu alayhi wa sallam dafa mos a jàng laaye ji ci kanam saxaaba yi waaw bi ma ko jàngee ñu daal di koy laaj waaw saxaaba yi daal di koy laaj ne ko yow yonent sallallahu alayhi wa sallam lan mooy inshiraau sadri waaw lan mooy dënn bu ubbeeku waaw yonent sallallahu alayhi wa sallam na leen nit su dënnam ubbeekoo ci yàlla dafay dellu ci yàlla waaw mu ne nit su dënnam ubbeekoo ci yàlla dafay dellu ci yàlla waaw te nee na dellu ci yàlla mooy looy def sóoraale ca yowmal xiyaam waaw dellu ci yàlla mooy looy def sóoraale ca yowmal xiyaam waaw mu ne dellu ci yàlla mooy adduna du la jaral dara waaw ndax da ngay xam ne daarul xuruur la waaw yéen saa saam nee na loolu mooy dellu ci yàlla waaw mu ne dënn bu ubbeeku itim ku ko yàlla defal foo toll da ngay préparer dee te fekk dee ñëwagul waaw ko defee kon nag nee na loolu daal mooy ubbeeku waaw kon nag loolu boo ko boolee mooy bayit ba ndeysaan góor ga waxoon di imaamul Buzayri waaw mu ne wa ida xallatil hidayatu qalban mu ne nashatat fil ibadati al aadaau waaw loolu la imaamul Buzayri wax waaw nee na njub piir su wàccee ci xol nee na cër ya dañu sawar ci jaamu yàlla waaw su ko defee kon nag loolu mooy ubbeeku waaw nit daal bu ubbeekoo ci digganteem ak boroomam dafay sawar a jaamu yàlla
waaw dafay sawar ci yàlla santaane waaw waaye ubbeeku goo xam ne ak nasax la lay jural ubbeeku goo xam ne ay nelaw la lay jural mbokk yi loolu du ubbeeku goo xam ne giiroo àddina la lay jural mbokk yi loolu du ubbeeku waaw kon sa Seydi Hadji Malick tontu na laajam ñi laaj ku ubbeeku nan lay mel mu ne ki ubbeeku daal mooy ki sawar ci jaamu yàlla ay cëram sawar ci jaamu yàlla mu dogu jox lépp boroomam sa Seydi Hadji Malick nee na kooku mooy ki nga xam ne mooy ki ubbeeku kon nag mbokk yi di leen di sant di leen gërëmat di yëkkati jotaay bi ba beneen yoon incha allah di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wa ila liqa من ميسورة في خدمة الكرام وصل يا إلهي وجهي أبدا